gërëmaat une fois encore Serigne Mohamed Thiaré borom jaaro yi numéro téléphone am ngi noonu 77 335 14 14 di nit ku yàlla baaxal yàlla na yàlla defal jàmm leen dina la may jaaro yéen kenn ku nekk waaw loolu moo xam dina la may jaaro. ñoom la fekk seeni ndéggat ci bunt bi seeni vocal su ko defee nag dafa am benn laabire boo xam ne dama ko bëggoon a ànd ak yéen ci li nga xam ne moom ngeen di waxtaane nii te ma nekk ci biir muy wàllum xool seet li nga xam ne mooy xew-xew yi actualité yi nga xam ne jamono ji moo xew te tàmbali démb ci ñi nga xam ne dañuy daje di fo ñu bëgg a xam ñan ñoo ci gañe dinaa leen ci wax nag loo xam ne maanaam dara du ko dindi incha allahu taala waaye dinaa leen ci laabire loo xam ne samay laabire yi bopp lay doon yoo xam ne bëgg naa tamit comme ça ñu bañ ko déggee neneen lu dul mbokkum jullit mbokkum taalibe bi laabire mbokkum taalibeem la ci jiitu nag mooy dafa am lu ñuy wax xëybu mooy loo xam ne dafa fàddu loo xamante ne nii kenn xamagu ko loo xam ne nii xewagul kon ak seegul loolu nag bu dee xaybu la sunu borom tabaraka wa taala daf koy xamal ñenn ci jaamam ñi ko soob waaye rawatina jaamam ñi mu gërëm su ko defee jëmmi seytaan yi ci boppam moom tam dafa am ay nitam yoo xam ne dafa mel ni def leen di xamal waaye lépp rek ci coobari suñ borom tabaraka wa taala la ndax xam ngeen ne lépp loo xam ne nitu yàlla suñ borom tabaraka wa taala mën na koo def ci ay kéemaan naka noonu itam awliya seytaan nitu seytaan yi mën na koo def kon lay wuutale nit ñi rek mooy teg sa tànk ci fii ko yàlla suñ borom tabaraka wa taala joxoñ te mooy wa anna haza sirati mustaqiman fattabi'uhu gis naa ñu bari nag damay bañ li dal ñenn ñi ci réseaux sociaux yi dal kenn ci ñun ñi nekk ci daara ju sell ji nga xam ne jotaay la boo xam ne ay boroomi xam-xam ñoo fi nekk ñu bàyyi xel li nga xam ne moomeelu sunu borom tabaraka wa taala la mooy li xew ëllëg gis ngeen jaami yàlla yi nga xam ne ñoom sunu borom daf leen di xamal xaybu sax daawu leen ci dégg kenn te ba léegi nii am na yàlla ay nitam yoo xam ne daf leen di xamal waaye du ngeen ci dégg kenn muy génn ci réseaux sociaux yi di wax ne nangam dana xew nangam dana xew nangam dana xew ndax suñu borom ku xam coobareem da nga am noo doxalee ci ay mbiram ndax mooy koo xam ne yafaalu ma yasha laa yusalu amma yafalu wa hum yusaluun kon suñu borom ci jëmmam mën na laa won nga njëkkante wax mu soppiwaat ko ci coobareem kon nag bëgg naa mboolem borom xam-xam yi nekk fii ñu di ci bàyyi xel ci loolu li nga xam ne moom laa wax ne dinaa leen wax loo xam ne dara du ci dañ mooy xalaa kulli xaal ña fa nekk ñépp kenn ku nekk dafa am foo jóge ak ñañ fa fekk itam ñu dëkk fa ñuy bëgg lenn loolee nga xam ne nag ñoo ko bëgg ñoom ñépp li ma leen di wax te dara du ci dañ mooy kenn képp moo ko ci mën a am kenn képp moo ko ci mën a jot kon nag kenn ku nekk nag sañ nga yor sa kurus def say dog ñaan yàlla te boo ñaanee ba yàlla dogal la nga doon ñaan am tamit bul wet fenn waxuma laa ngay nekk publiquement di wax ne bañ tolloo ci situation sàngam laa xam ne nangam nar naa am ma jóg jël sama nangam di def samay nangam
ba mbir mi mujj jàkk ñu bàyyi xel ci loolu. yàlla moo fi nekk, mooy maye, mooy dogal, mooy def lu ko soob. kenn ku nekk nag mën naa ñaan yàlla def ndam, waaye li ma leen bëgg a laabire mooy bu maanaam du loo xam ne dama leen koy digal ndax ay kilifaa fi nekk, waaye man bu ma sañoon kenn du ci ne nangam mooy xew, nangam danañ gañe, nangam ak nangam ak nangam, nangam ak nangam ak nangam. loolu moom bëgg naa ñu bàyyi ci xel bu baax. ñu ngi leen di jéggalu di leen sant di leen gërëm. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Serigne Modou Thiaré di tradipraticien bu siiw boo xam ni ñëpp ko xam ci réew mi, koo xam ni ñëpp ko ràññee ci réew mi, mu leen di indil nag li nga xam ni moom moo di ay traitement yu efficace ci produit boo xam ni day dooleel góor may ko doole, may ko kàttan lool, góor gi bari doole lool. te nag déggoon naa ñu naan góor gu bari doole te yéen la ko dee ko ba max. Serigne Modou Thiaré ne loolu moom ñëpp ko xam ci moom, waaye nag am na traitement pour ndoxum siti, jàppale leen ci ndoxum siti, jàppale leen tamit ngir ngeen mën a gis seen ëllëg, maanaam di leen seetal. waaye nag sëñ bi dina la defaral jaaro bi nga xam ni moo lay aar, bi nga xam ni moo lay may bayree, waaye jaaro bi nga xam ni moo lay ubbi ci wàllu wërsëg. jaaro boobu la ñëpp di wër, moom mii moo koy defar. moom ma nga nekk Touba ca ginnaaw université Cheikh Ahmadou Bamba, Madiana 1 Dakar, rond-point 26 cité d'Amel. ba noppi nag da lay livrer partout. wooteel ci 77 335 14 14 77 335 14 14.